بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم بكي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ginaaw bi ñu santé yalla julli ci yonenti bi sallallahu alayhi wa sallam ñi ngi ñaan suñu wayjur suñu kilifa di khalife général de cadre cheikh bou sidi makhtar kunta ayyadahu allah wa nasara yalna yalla yagal ko fi tamu and ak wër ndax yagam fi gu and ak wër njeriñal umma bi la yalna ko yalla defal ñung koy ziar di ubbiko itam ci touram di jël ndigalit lo xamanteni ndigal lu njabot di jëlé ci wayjur waye ndigal lu njabot di jëlé ci kilifaam ci bis bi nga xamanteni bisu mamam la yonent bi alayhi salatu wassalam tayit yalla dogal ay wayjuram ak magam dan ko woté tay mu tombek mom mu koy woté di itam di ci toftal ñi nga xamni ñom la jël liggéey bi tek ko ci seen loxo ñukoy jappalé ku ci melni rek suñu frère Cheikh Al Khalifa Kunta yel nak yalla jappalé wayefal lool yan bi ci ay loxom ak mbolem nang ko xamni yaangi and ak mom diko jappalé bes bi nga xamni seen bisu mam la di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñukoy wote fi ci ndiasan ndax yaakar na né mawlid moy fukki fan yek ñaar koku moy dimanche bi nga xamanteni mom lañu wessu waye bis li illay ndiasan diko wote ci fukki fan yak juroom ñent bi manam bu bis ba delu soate sunu wayjur wu tedd Seydi Muhyiddin Ahmed Bashir yalna yalla yeesal yermande ci kawam ak njegal waxna ci ay yoon yi nga xamanteni mom la wax ni sunu mam je Cheikh Bou Mohamed Kunta yalnañ ko yalla fayal radiyallahu anhu namu deme won ak Cheikhal Sidi Haji Malik Sy rahmatullahi alayhi mom tamit ci dekkine wu rafet ci mboko way ci bokku passepass ci bokku jëm way ci bokku lepp yalla dogalon ñu demone ba deppo ci bu fukki fan yek ñaar joté ñu taxawal mawlid nabi sallallahu alayhi wasallam bu bis ba delusé ñu dajé fi nga xamanteni moy ndiasan diko fi amal bis bobu nak mo delusi ñu ci wo nak mbokku talube yeb di ci wo xarit yi di ci wo dekkendo yi waye di ci wo wa bir rew mi ak bitim rew ndax bes la bo xamanteni yaakar na ne ñepp koy tewé bes la bo xamni su ñewé xeli xoli ben jëmu way dong la muy ndiasan bis bobu yi ñu ci wo mbokk yi te yit xamni insha Allah danañu ñew nañ daan ñëwé di ñaan yalla nak mi nga xamanteni dara tawuko subhanahu wa ta'ala ñew bi togin wi fi ci ndiasan ak delu bi lepp yel nañ ko yalla defal ci jamu yel nañu ñew ci jamu yeksi ci jamu fekk fi jamu waye delu wat jamu lolit ñi ngi ñaan ñi nga xamanteni ñoy suñu mbokki chauffeur yi ñu jappaleen ci lolu daw ndank lolu insha Allah ndax ndank du tey yegg fa nga jëm lolu yaakar na ni señ bi wax na ci lolu lañu diggal lolu lañu sante porte parole am bis bu nekk mu wax lolu wax nako ci CRD wax nako fu ne ni nañu def ndank rek ndax ndank du tey yegg fa nga jëm fenn sori wul li am solo rek moy yegg ci jamm te yel nañ ko yalla defal kon sunu mbokki chauffeur yi ñu leen di ñaan lolu lillahi wa li rasulihi ñu may ñuko benen bi ci dess di wax ak ñi nga xamanteni ñom lañu sekkal daaira bi nga xamni ñom mom lañu jité te yalla def ñu nekk njit li muy Fédération Nationale Daaira Ansar Dine ñu gën ko xam ci FEDAC section yi buñ leen lim waye kenn ku ci ne xam nga sa bop ak fa nga ne taxaway bi nga xamanteni mom ngeen ci daan am nañ ko daan def fi ni ci kër gi ci biir kër Serigne Mambu Mouni defé ko nonu at yi wessu te lañ ca daan def lepp yalla daan ñu jappalé ci mbaxam ci kartanam ba lepp daan démé nañ ko bëggé nonit lañuy sakko ci yeen nit insha Allah ren ñu taxawé wat ko nonu rek
ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax bes la bo xamanteni bisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu ci way def waxuma sax ab julit waye lu ci way ndax bes bu ne mani len segam abou lahab mi nga xamanteni gemul yalla gemul yonent mom mo meuna beneficier wo ci gane aduna ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba yonent mi ni say guddé altiné joté danañ woyefal mbugal ci kawam waxontuma lak nak julit bi ci def alalam def ci am amam def ci xam xamam def ci jotam ba paré ñew wuy si amna kilifa yu bax yo xamanteni ku melni imam nawawi waxna ci waxa wax ju bari jo xamanteni ci magay guddi gi sallallahu alaihi wasallam ku melni imam bushairi wayit ku melni abu sa'id bur bi nga xamanteni lu ne la dan def ci bisu yenente bi sallallahu alaihi wasallam dan na ci def alalam dan na ci def xam xamam dan na ci def te ñooñu nak wax deug yalla suñ leen mënta dabit mëna jaar ci seeni athar bi manam ci seeni jeexital ngir mëna am lañu am ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam annabi awla bil mu'minina min anfusihim yonent bi mom bu soxla ñepp ñak ñun amuñu luddul yonent bi sallallahu alayhi wasallam mo gëna mag ci ñun lepp mo gëna reey ci ñun lepp kon nak bes bi nga xamanteni ci la gëna aduna su delu se ci atmi yalla may ñu wër ak kartan ak tal ak fekke lepp lo xamni mën nañ ko ci def ko ci ay sarah ci njangum alquran ci salatu ala nabi ci wax ju bax ci netli jaar jaar yonent bi sallallahu alaihi wasallam dañ koy def ndax loolu lañu kilifa gi sante muy cheikh bou sidi mokhtar kunta agit ñi nga xamni ñom la tek liggey bi ci sen loxo di gëreemit ñi nga xamni ñoy comité scientifique Mohamed président Mohamed Babou ak le secrétaire Biranba ndax at mu ne yag na kilifa gi da fay jël ab tem jox len ko ni len nañ ci liggéey suñ ko liggéey tem bobu mom la kilifa gi di wéel waye santane la bo xamanteni ci njabot gi yépp ñu wéel ko waxtané ko ci bis bi ren nak tem bi nga xamanteni comité scientifique bi joxé nañ ko muy ta'awun 'alal birri wa taqwa lolu yaakarna ni moy aduna moy alakhira ndax moy yewenal dundul nit ki fi ci aduna waye mom moy yewenal nek nam euleuk ci alakhira lolu nga xamni kilifa gi joxe na ndigal pour ni nagn ko waxtane insha allah ñuy wax mbokku talibey rawante nak mbokku fedak ñi nga xamanteni dañ bok ci daayira yi ni nagn ko daan defé rek insha allah non lañ koy defé fi ci keur serigne mambu muni diko andagit sunu jigen sunu di ganu fedak muy soxna aminata sarfal koki insha allah amna ay waxtan yo xamni ci cartonu sunu borom buñ ca yegge dina ko wax comme daayira bi ay ndaw ñom ño ci ne 60% ay ndaw lañu amna message yo xamanteni dana ko jallale jox ko ndaw ñi insha allah ñun tamit lañ cey toftal ak lañ cey motale ci cartonu sunu borom ñu def ko ñi ngi sante ñep di gërem ñep di balu ñep ak di wo ñep njaasan insha allah dimanche le 22 septembre insha allah fi ci njaasan wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.